Mangam. Di kita junior, di sini presiden Mangam. Tadi balas aku lagi. Demam bagai remesie. Sang masa ujian kami, 19 April. Nyinga xamne ñom ñoo ci am ay gañu gañu ak ñinga xamne ñoo ci am ay balane ñu leen di massaru ciona di leen di remercier li sama collègue Aïssatou Sawara wax on la ci biir assemblée le 19 lu ngeen daj ci biir rek ñu daj nañu law lool ci biir lepp lu ngeen daj ci biir rek lu ko gëna metti ñu daj nañu ci biir xex nañu def nañu lepp pour loi bi baña jamm mais 125 personnes mënul xëccoon 26 personnes ñoom bu ngeen xoolee ci télé bi dem nañu ba nga xam ne ñoom ñoom dañu doon moytu ñoom xeex bi nga xam ne moom lañ doon def foofu pour loi bi baña jamm ñoom dañu ñoom lañ doon def tout pour que ñoom bu ñu jege ñoom waa bennoo bokk yaakaar dañ doon def tout pour que ñun bu ñu indi histoire ñoom la loi bi jàll rek ñun histoire bu ñu def foofu wax bu ñu def foofu ñoom dañu doon dañ doon calmer seen nit ñi pour que ñoom dañu def tout rek loi bi la jàll rek ñun bu ñu doon saaga nday sax ñoom nee na dañ doon wax ne jërëjëf jëf mais tout rek pour loi bi jàll su ngeen remarqué ñoom dañ doon pousser seen nit ñi pour nit ñi wàcc pour nit ñi wàcc tribune bi seen benn mbokk yaag pour ñoom ñu dem toog bu ñu jege pour que histoire mën a calme problème bi mën a calme pour que loi bi mën a jàll ci jàmm ak salaam ñoom loolu rek ñoo wut ñoom lu ñu mënoon def rek gàcc nañu màcc def nañ lépp mais ñoom faalewuñu mais loi bi na jàll ku saaga faalewuñu la ku gàcc faalewuñu la ñoom l'essentiel la loi bi jàll ci loolu lañ nekkoon def nañu tout nag pour que loi bi ba déduit pour mu bañ a jàll le lendemain mu ñëw ñu ñëwaat pour que ñu mën a empêcher loi bi mais yàlla dogalu loolu li la yàlla dogal loi bi jàll mais loi bi jàll na mais ñun opposition bi bàyyi ñu ko noonu ndax def nañu recours jàllul ñu jàpp luñ ko bàyyi noonu mais damay wax ne population bi nag ñun def nañu li nga xam ne ñu koy def mais population bi tam moo war a jóg parce que mënuñu am ay loi yoo nga xam ne suñu constitution ba nga xam ne saa yu président Macky Sall di jógee di ko jaxas jaxatee ko ñu ma waxoon keroog ndax constitution yi fi nekk suñu ay maam suñu arrière parents yi ñoo ko fi deboon ñoom dañoo xeex rayante dara tuuru lépp tuuru pour que ñu am constitution bu baax mais président Macky Sall bu mu ñëwee ba léegi di saa yu xëyee mi ngi yëg constitution bi mi ngi xool waay lu ciy changé ak lu ciy bàyyi te lépp li nga xam ne mu ngi koy changé ci faveur maa ngi leen di wax lenn nag loi bi jàll na ci assemblée mais jàllagul jàllagul ci biir Sénégal assemblée la jàll mais jàllagul loi bi bis bu ñu ko bàyyi mu dem na leen leer ñu ñëpp nañu sàmmi te tëri xam ne suñu candidat mu président Malick Diakhou du jàll beneen président du jàll moom dañ koy jàll premier tour donc loolu. Président Macky Sall moomu ko il
Donc, quand on a signé, pour quel signe?